mbokki salaamaaleykum ginnaaw bi leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar le seen animateur mbokk yi tey ajjuma yemook ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février atum 2023 mbokk yi kenn ku nekk xam na ni niki tey ji la Baye Fall yi war a tàmbali liggéey bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké teg na ko ci seen loxo loolu moo di yeesal corniche bi ak mboolem lu nekk ci biir mbokk yi liggéey bi Baye Fall yi ñi ngi ko dooree ci ancien garage ci suba gi naka nooy itam ci wet xaw naa yomb ci ñoom li ko waral moo di taalibe yu bare bari tel nañu dindi seeni place ginnaaw bi ñu yëgee xibaar bi laataa ñu agsi ci bisib tey bii le taalibe yi ñi nga amal liggéey bi ci ginnaaw seen kilifa Baye Fall yi ñooy jiitu di leen wax fii ci la bokk wala fee bokku ci mbokk yi ci geneen wet itam bari na ñoo xam ni seeni bagage yàqu na ci ñooñu moo di ñi nga xam ni jàppoon na ni fi ñu nekk bokkul ci fi war a jukk moo di xàll wi nga xam ni moo jóge ancien garage mel ni ko jëm Mbàkke waaye tamit mbokk yi Baye Fall yi bi ñu dikkee ci diggante boobile lal nañ fa 100 mètres moo di diggante rond point ancien garage mel ni ko jëm Mbàkke nag nooy itam ñu baree bari ñoo xam ne dindiwu noonu seeni bagage Baye Fall yi bi ñu agsee ci diir bu gàtt daal dinañ dindi mbooleem bagage bu fa nekkoon ak lu fa mën a nekk itam mbokk yi ca noonu itam ña fay liggéey seen place nekkoon fa la ñu xamle moo di jëguni woon ni fii bokk na fi nga xam ni ci war a jug ndax corniche bi ñu ko déggee dañoo jàpp ni su dikkee garage Dakar day jël tali bi nga xam si ni moo jëm Madiana corniche Serigne Cheikh waaye jàpp ni woon diggante bi nga xam si ni moo jël rond point ancien garage mel ni ku jëm Mbàkke ca lay bokk ca diggante boobu itam Baye Fall yi ni ma ko waxee léegi laal nañ fa lu tollook juróomi mètre mbooleem place bu fa nekkoon daal dañ ko yëkkati ba mu set wi ba tey mbokk yi xibaar bi nu mujj jot te mu ñeel marché Ocass Baye Fall yi joxe nañ ndigal daal ni foofile dañu koy daal di aj ba jëmmi jamono li ko waral moo di ca corniche bi la ñuy tàmbalee liggéey bi mbokk yi naka noonu itam ñi nga xam ne itam ñoo nekk ca marché Ocass yoroon place bokk ci fi nga xam ne ñoo war a ju ñu bari ca ñoom jamono ji seen dara nekkutul ca marché Ocass ndax ginnaaw bi ñu jotee xibaar bi laataa ñuy agsi ci bisu tey bi la ñu jëlee mbooleem lu ñu fa amoon ci bagage mbokk yi ci gàttal dal jàngat bi ñu am xaat ci liggéey bi moo di képp koo xam ni sa place bokk na ci place yi war a jug maanaam mu nekk ci corniche bi ak lu nekk ca biir li gën moo di nga teel ko yëkkati balaa Baye Fall yi agsi ndax jamono ji Baye Fall yi ànd nañu xadar ci liggéey bi nga xam ni moom la ñuy liggéey naka nooy itam lépp loo xam ni romb nañ ko tam bokk ci corniche bi suñu dikkee sax duñu laaj dañuy ñëw rek raapal daal di jàll feneen lépp itam ñu ànd ko seen kilifa yi nga xam ni ñooy jiite liggéey bi di leen xamal kilifa yooyu lee fu ñu joxoñ seen baaram jox ndigal taalibe yi na deñ ci diir bu gàtt taalibe yi daal di koy dindi ba mu set wi ci ndigal li benn yoon lañ koy dégg duñu ko déggaat mbokk yi mi ngoog di leen woy di leen toppal liggéey bi insha allahu rabbi lu ci yeese ci xibaar des na leen ko àggee sant leen gërëm leen ci déglu gi teelu gi topp gi di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jërëjëf